maa ngi leen di ñaan ñi taylu rek déglu li ñuy def yëpp am na solo balaa may tàmbali d'abord di nuyu ñëpp damay jaale di signé ay président groupement yu xam ne tey saa yu ñuy xewlee ñoo fi doon teew njëkk yàlla jële leen fii di ñaane leen yàlla xaar aljanna yaakaar naa ne ñun ñëpp ay mbokk nañu ñi bokk Thiès bànneex neex na dañu war aussi ànd ak naqar aussi ànd ak ñoom si loolu moo tax may tàmbali barki démb rek li nga aussi tàgg tamit am nañu si benn président groupement bu gaañu au niveau de Kër Seyib di jaale ji dinañ def délégation incha allah dem ziyaare ji ba kii leen si loolu balaa may tàmbali damay nuyu délégation yi fi teew yëpp di nuyu les imams les chefs de quartier les chefs de quartier je disais même de la zone nord Jaxaaw mu ngi fii Caali mu ngi fii Medina Fall mu ngi fii Kër Seyib mu ngi fii Koñel mu ngi fii Caali 1 Medina Fall 1 2 ñëpp ni ngi fii bu ma waxee rek damay juum mais ñi fi teew ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay les chefs de quartier les imams et les chefs religieux di nuyu particulièrement sama jigéen ñu xam ne tey ñëpp xam nañu ni ngi si weer bu tedd mooy weeru koor ñëpp fu ñu toll nii tey dañuy faral di julli heure bi tey ñëpp ni ñuy préparé ni ndog yi ñii seen jëkkër weekend ni ñu am pour ñëw ñëpp ni ngi bàyyi yëpp ngir ñoon ñu wuy si kii nga xam ne maanaam moom mooy Habib Niang maa leen sant di leen gërëm di jégalu aussi tamit bi may jóge Dakar ñu ne ma balaa 8 heures fii fees na bi may ñëw maa ngi informé benn kilifa comme ñun dañu bokk ci kuréel bokk ci parti du président Macky Sall dooy def dara da ngay tàggoo parce que booy dugg cour da ngay tàggoo balaa ñuy wax ñun dañuy def affaire de rivalité mu ne ma ah Habib am nga fit de yow fi di woote stade ah ma ne ko ñun de duñu nëbbut ma ne ko ñun de ñu fi nekk ñëpp amul kenn ku xam ne jox nañ la transport amul kenn ku xam ne jox nañ la ñaar dërëm amul kenn ku xam ne jëlee nañ la Dakar nga ñëw ku jëlee nañ la Mbour nga ñëw jëlee Ziguinchor nga ñëw ñi fi nekk ñëpp ay doomu Thiès nañu ñi fi dëkk ñëpp ay doomu Thiès nañu yaakaar naa ne bu amul doomu Thiès nañu tax ni ma duñ doomu Thiès ma ne ko ñii yëpp ay suñu dëkk bi nañu dëkk yor ay responsabilité yaakaar naa ne fii coomo amu fii de ay responsable ñoo fi am di leen sant di leen gërëm ñun nëbbatuwuñu dañu politique am nañu politique développement nañu def lenn rek laa leen di ñaan na ngeen éviter ñii nga xam dañ fi nekk di wax rek ay waxu kasab di gëm lu ñu xam ne mënuñu ko yaakaar naa ne solution baa ngi ni di mbënd bi amee gisu leen kenn ngeen gis gisu leen kenn bu mbënd bi amee ne añ kenn ngeen gis bu ko feebar bi amee kan ngeen gis yaakaar naa ne man yoru guma ay poste de responsabilité mais yàlla mu ñu sutural suñu doole ak suñu partenaires yu xam ne ni askan bi mu ñu tax a jóg si loolu dinañu continuer di leen accompagner vraiment aussi di rafetlu bu baax a baax sama délégation bi tamit bureau tamit soutien des femmes depuis ba ki dem ba léegi fii nañu nekk ba 2 heures du matin organisé wu di leen baal ak di baal surtout seen borom kër yi di leen baal ak bu baax a baax léegi nag yaakaar naa ne ñëpp coow bi bëri na nag coow bi bëri na ñun képp ku ñu xam lën ñu xam mooy si wàllu social ak développement ñun képp ku ñu xam buñ ñu xam si wàllu politique de développement ak politique dëgg di accompagner son excellence le président Macky Sall dama leen di wax benn wax yaakaar naa ne jour bi ma président recevoir mu toog mu wóolu ma bi mu ko wuyoo mu ne ma Habib mouvement baax na mais dama bëgg nga fekk si ma sama biir parti benn wax laa ko tontu man ko président nga baal ma après dañu siis mu may dégg mu ne ma Habib ñëwal rek mais nag nit aussi booy ànd ak moom ngay wax si turam
bu la waxee fekk si ma sama kër dama koy fekk si loolu mooy lan loolu du naafeq loolu ku ko deful naafeq man sama bopp bi ma ñëwee di waxtaanee ak sama base ma ne ko président décidé ma sax parce que man xam naa sama nit xam nañ koy Habib Niang bu mu leen waxoon tey dugg leen si pax bi sànni leen dugg topp ma si pax bi parce que xam nañ ko man du ma leen dugg si caaxaan bi ma décidé ba ne président incha allah rabbi comme man yoo laay jàppale yoo laa gëm ma si tey je suis loyal fidèle décidé naa def benn meeting mu Habib jiitu jar ko ma ne ko man xam naa sama ay nit tey bu ma wootu woon tey ba Dakar kenn du xëj Dakar ñun wax naa ko benn wax ma ne leen ñun xëjatuñu ay stade sax léegi xëjatuñu ko tey yi fi nekk ñëpp tey dañu tëcculoo tey bu ñu sorewoon tuuti rek stade day xëj del am na ñu toog ba si biti am na xam ne xëjuñu fii donc ni ngi sant yàlla yëpp di leen gërëm li may wax rek mooy nañu ubbi si noppi déglu coow bi na commencé na am na ñitu xam ne dañu xaar bu élection desee ñaari weer ñetti weer ñëw di leen sooblu na ngeen bañ loolu ne ñun bu leen nangu loolu Thiès tey war na dépasser lii Thiès war na dépasser lii en tant que deuxième région du Sénégal Thiès war na avancer même si wàllu emploi des jeunes mais ñun ñii suñu bopp kere nañu emploi ana jaaykatu koko bi na jóg taxaw ana jaaykatu gerte caaf yi ñun def nañu ay formation jàppale jigéen ñi si wàllu eau de Javel ak savon si wàllu jeunesse bi si wàllu marketing si wàllu infographie si wàllu mécanique ku si nekk tey boo ko jàppalee mu demal boppam yaakaar naa ne ñun contribuer nañu beaucoup si wàllu l'emploi des jeunes et surtout des femmes barki démb rek maa ngi woon Dakar seeti seen doom yi mooy étudiants yi ñu ngi sama ginnaaw yaakaar naa ñu toog suñu ginnaaw président amical yi sama ginnaaw bi ma leen seetee ñoom ñoo ma invité ndongo benn kàddu laa leen wax mën na leen xam leen lu leen tax ñoom Dakar yombul ñii dina dëkk Dakar yor njabootam keneen jóge si àll bi ñoo du ko fàtt Dakar dafa metti yàlla def sutura yàlla avec mes relations partenaires utal naa leen fi ñu nekk si loolu mën na leen Thiès a besoin de vous Thiès xam leen tax a jóg seen yaay yi bu ñuy xëyee di daw kucc ay fajar di dugg si marché yi di def lu nekk pour lan pour yéen la gëm leen seen bopp et puis ngeen intellectuel ngeen xam leen tax a jóg yaakaar naa ne ñoom dégg nañu sama kàddu bi ma yaakaar bi may dem yaakaar naa téeméer étudiant laa fay daje mais mot nañ presque lu mot ñetti téeméer étudiant ñoom wuy si jëloon nañu kàddu ak man ne président décidé nañu ànd ak yow pour liggéey suñu gox li may ñaan rek mooy maa ngi tàllal loxo ñi nga xam ne maanaam dañuy wax dañu yor ay kuréel xam nga ñi kenn ko nax dama leen di ñaan seen kuréel yëpp nañ ko teg ñu ñëw fekk suñuy liggéey ngir Thiès jëm kanam buñ ko defee jàmm day koy yaakaar naa ne ku fi nekk fi yëpp ku si teetee lu moo am nga fukki nit yu nekk sa ginnaaw li may wax rek mooy nañu gëm suñu bopp tey dëkk buy développé du état ñun ñuy dëkk bi ñoo mun développé suñu dëkk et puis naxaate dafa jeex dañuy waxante dëgg surtout aussi tamit dañuy waxante président de la République dañ ko war a di ko wax dëgg li nga xam ne maanaam moom moo xew biir réew bi président Macky Sall def na lu mu war a def yëpp def na ko dépensé na ay milliards si wàllu formation des jeunes si wàllu lu nekk def na ko donc ñii nga xam ne maanaam ñoom la dénk ndombal tànk ñoom ñoo deful seen liggéey dañ ko dëgg donc li may lancer le président de la République na xoolaat ay ñitam na xoolaat kii nga xam ne bëgg na la dénk temps mu xam ne mooy kan politique proximité la mooy lan da ngay jege sa askan mooy lan ma xam kii nga xam ne maanaam yor na kantinam dëkk na fii saa yu koy fonde lay añee fonde lay ndëkkee ma xam ne mooy kan mais nekk si di dund rek yow nekk si aljana rek yaakaar ne yaay yaree gaynde bi ndax nga sa bopp doo dara en tout cas li may wax mooy man sama bopp Habib Niang dama décidé yi ñii xam ne maanaam yàllaay bàkkoo gën a leen dooleel si loolu bu yàlla defee li ngi si biir côté fête bi maanaam si wàllu comment li ngi si weeru koor gi gis ngeen activité yi bëri na mais incha allah rabbi bu nekkee koor gi jeex na financement famille dina démarrer beneen bi aussi
mooy yàlla def na léegi dama gis ni ñu bëri ñu ngi fii wërgu yaram bi dafa yombutul waxtaan naa si la présidente des femmes ma ne ko il faut ñu ubbi benn mutuelle de santé pour accompagner suñu jigéen ñi man dama bëgg rek politique boole wu ñu de bopp moo la moo ñu boole Thiès moo ñu boole yaakaar naa ni fi nekk ñëpp sama ay dëkkandoo lañu man politique sociale li may faral di wax toujours si sama deret bi may dugg si léegi maa ngi tasee benn paa bu xam ne naissance sëtam la paa bi ba sama papa ñoo dëkkoon xam nga ñëpp xam nañu sama papa 47 la ñëw Thiès maamam mu ngi ñëw fii en 1858 moom Mamadou Lamine Kane ñëpp xam nañu premier gouverneur bu région de Thiès sama liggéey la Cheikh Abdou Kane moom laay bakko mooy sama magu yaay sama maam moo njëkk a nekk interprète fii à l'AF au niveau de la région de Thiès ta interprète benn la woon Thiès ak Saint-Louis mooy sama maam donc man doomu Thiès laa seen doom laa dëkk Thiès di wàcc Thiès di ñibbi si Thiès am sama kër Thiès sama ay soxna doon doomu Thiès donc li may faral di wax toujours koo leen di fal xam leen kan ngeen fal mooy kan est-ce que d'abord doylu na am na capacité yi yaakaar naa ne bu bëndee bi aw waa Poñeel bi ma bàyyi na fenn Poñeel nga xam ne ñëpp xam nañu Poñeel biir Thiès la bokk. dañ leen fàtte woon. waaw tey jigéen ñi bu ñu dem marché dañ leen nga xam ne mënuñu woon dem marché mais comme yàlla def na man dama def infrastructure parce que ingénieur la def na assainissement bu ñu fa yóbbee moto pompe yi macha allah gis nañu ko ndox bi dem na ba Poñeel bi dox seen soxla yaakaar naa ne gisu ko beneen bi aussi ñu ngi remercier bu baax di remercier mbëru Thiès waay sur la zone nord. Modou Anta sama rakk la. sama mbër la. yàlla nag. dogalam. Modou Anta sama rakk la. man yaakaar naa ne mu ngi nii sama rakk la yàlla nag ak dogalam. looloo am mais du bàyyi mbër de kii dinañ ko jàppale dina gën a dem. yaakaar naa ne yaakaar naa ne ñu wax Modou Anta jàppale dañuy yàq rek xamuñu mais ñun Thiès waay dañuy war a bàyyi benn mbir ay sisante dañuy war a bàyyi di jaxalante dañuy war a nekk benn bopp jàppalante nga xam ne Thiès moo ñu boolee benn bopp ni ñu war doon si loolu incha allah rabbi am na yeneen combat yi war a ñëw Modou si boppam dina del Dakar bëri ci ak yeneen yaakaar naa ne yaakaar naa ne jërëjëf ma ne yaakaar naa ne gis ngeen bu feebar bi mbënd bi amee ñëpp xam nañu mbër amul lu dul bëre si bëre lay amee ay borom kër lañu yore njaboot macha allah ay nit nekk seen ginnaaw ñoom duñ ma bàyyi ma fen jël naa lu mot téeméeru carnet mutuelle de santé jox leen pour jàppale leen si seen njaboot gis nañ ko de li ma décidé mooy bu yàlla defee jàmm koor gi jàll jàmm salaam li ma waxoon laay continuer mbër bu nekk war nga am formation war nga am métier kooku surtout man moom mooy sama point focal loolu laa bu gën accentué wu fi may jeexalee rek maa ngi baal ñëpp naaj bi tàng na metti na et puis maa ngi nuyu surtout ñi nekk si tribune bi maa leen di nuyu bu baax a baax ñi fi nekk yëpp si ginnaaw di jéggalu bu baax et puis li ma leen di ñaan rek mooy ngeen xam fi ngeen teg seen tànk élection yi yàggatul ne ñu jël mairie bi liggéey suñu gox defar gox créer ay emploi pour ay partenaires pour lan pour Thiès jëm kanam ubbi nañu nag suñu loxo yi mais ñëpp nañu xam nag ñun benn mentor nañu am mooy son excellence le président Macky Sall ku waxul Macky Sall liggéeyul yow yaa xamul ne Macky liggéey na ki liggéey na barki démb fii dajale na jeunesse bi wax ak ñoom donc yaakaar naa ne ñun si boppam dañuy war a nekk si ginnaawam accompagner ko ba fii nga xam ne maanaam foofu la ko yàlla yamane boo tax tey dama décidé woon tamit avec mes relations di nuyu ñëpp maanaam waa Sénico di nuyu ñëpp ñi xam ne ñoo si jàpp jox ñu
ay suukar ay tàndarma ma xam ne man tey yëpp lu may def sama jigéen ñi ñoo ma ko jaral moo tax tey ma woo sama jigéen ñi tey pour jox leen tey seen suukaru koor di continuer ko di la wax rek liggéey bi tàmbali na cellules yi quartier yi démarré na tey si ngoon boo xoolee jaxaaw moo aaye moo ñu ñoo war a seetlu tey ñu ngi ñaan képp xam ne aussi tamit am nga temps nga ñëw si beneen sant aussi tamit waa Médina Fall ñu aaye beneen woon caal ñu aaye ba boo ñeen bu dikk liggéey bi doon na li lay ñaan mooy ne rek na ngeen gëm seen bopp ngeen xam ñii nga xam ne maanaam ngeen di jox seen carte parce que tey carte bu nekk di nga compte ñun boo ko falee lu gën a bon si àdduna mooy nga fal nit boo xam ne Moussa numéro loolu du yoon jaaduwul nañ ubbi suñu portable yi nañ ubbi suñu xel yi delluwaat liggéey suñuy dëkk pour que Thiès avancé en tout cas maa ngi sant yëpp di leen gërëm